billahi wallahi wa tallahi ku ko ci def da nga mos septir yàlla. kon nag bu fekkee tey werdul maaxuus dañ ne taxliya la da lay dundale nagam xasaayid yi tamit noonu léegi suñ bi xidmatuhu anni l uyuba adhabat wala istiqamatan wa safwan wahabat nga xam ne diggoo ko taxliya ak taxliya leen di xidmatuhu anni bi adhabat mooy taxliya bi mooy liggéeyal gi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ma defal taxliya mooy mu dindi sama xol lépp lu noonu moo taxee nag wahabal istiqama wa safa alqalb maanaam léegi kon naka lañ mane ne werdu wi kat boo koy jëfandikoo taxliya la dana laabal sa xol dana laabal sam xel dana sellal sa ruu dana ko dëgëral dana ko ubbi boobaa ci waxin bu ñëwee foofa it mooy da cay bu ko ubbee da cay sotti leer yàlla waaw werdu bi da ngay dégg ci sart yi comme ni ko baax waxee wala yooyu yeneen la jur dugg maanaam comme daal li mu wax rek mooy werdu bi bu fekkee doyul ci def nit ki aarif doyul nit ki ci wommat ko teete ko teg ko ci loxol borom subhanahu wa taala ci ni ko mën a waxee luñ koy doyee laa xamul man wax dëgg yàlla luñ koy doyee moo tax li ma xam ne man mooy yoon bi ci jamono yu mujj ji ci waxin boo ko ñëwee maanaam ci la gën a dox sax ci bu njëkk ndax jamono ji yitte ji nit ñi am ci xasaayid yi muy àggal ñoom fenn fi yitte gi ndaw ñi am ci werdul maaxuus mu àggal ñoom fenn fi wax dëgg yàlla suñ dund yi lu ñuy gàtt lu ko passé ci ginnaaw tuuti gis na yitte jooju amutoon moo tax damay jàpp ne yoon bi léegi la gën a dox kon nit ñi nañ gën a dëgmal werdu wii werdul maaxuus wii jàpp ko te dëggal te sellal te doxe ko ni war a doxee billahi wallahi wa tallahi ku ko ci def da nga mos septir yàlla xam na ko ku ko ci def da nga mos septir te mu yoon bu simple nag bu gàtt du la tee liggéey du la tee am ci marché place di xëy du tee nga doon sa maçon wala sa chauffeur wala sa électricien du tee nga doon sa lu la neex ba noppi àgg fu ñëpp àgg wallahi na si mën na ko wallahi na si mën na ko loolu yomb la sax ci waxin